bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi anaara alwujuda bitalati xayri albariyati sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu téléspectateur u M7 TV seen mbokk Abdou Khoudia moo dellu siwaat ci daara ji di leen nuyu te di leen ziyaara tabaarakallaahu di leen ndokkeel nag waaye nag di baalu xàq ñëpp tey baal xàq ñëpp nag di ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy borom njëggal di borom yërmande yàlla na nu ko defal ko mboolem koo xam ni yaa ngi jàkkaarloog ñun ci bis bu tedd bii di yawmul jumaati di sayidul ayaami di ñaan sunu borom mboolem luñ ko ci ñaan rek yàlla na nu ko nangul mboolem luñ ko ci jaamu it yàlla na nu ko nangul te fulal nu ko nag ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mbokk yi bu ko defee seen jataayu doomu daara dellu siwaat na di ndokkeel ñi nga xam ne nag ñoo baaxoo di topp chaîne bi di M7 TV di leen ndokkeel ci jaamu yàlla gu màgg gi nga xam ne moom la ñu jógee ñu gënoon koo xam ci iidul adha wala fu gën ko miin ci feetu tabaski di ci ndokkeel nag jullit ñépp di ñaan yàlla coono yeeg tabaarakallahu kër jéeg financement yi ci dem ak lépp rek yàlla bu mu niil nag yàlla na nu yàlla nangu lépp te fulal nu ko moom yàlla la nga xam ni nag moo taxoon mu santuñu ko moom yàlla yàlla nañ ca am loola bu ko defee nag di nuyu mbooleem sunu xulafaa yi kenn ku ci nekk noo ngi lay fekk ca kër ga nga nekk yaag ña nga jiite di leen nuyu bu baax di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy baaxoo di jàkkaarloog M7 TV nekk ca bitim réew ak ñi nekk ci biir ak maanaam ñi nekk ci biir réew mi ñëpp bàyyiwul kenn waaye di nuyu borom kër gi di Seex Jaabi di ko ndokkeel bu baax ci tabaarakallahu bis bu màgg bi waaye di nuyu sunu technicien bi di Anne-Marie mbokk yi nag bu ko defee nu xam ni seen émission doomu daara dellu siwaat na fas yéene àndaat ak yéen ni nu ko baaxoo bu ko defee rek xam naa fi ni njëkk a ubbee sunu kàddu nin ko xamee ñun ñëpp ci semaine bii nga xam ni wax dëgg yàlla àdduna bi xaw na yëngu ci diggante banu Israila ak sunu mbokku waa Iran yi mu nekk nag lu xaw a yëngal àdduna bi ndax fitna moom bu xasee jóg kenn xamul fan lay yem moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni al fitnatu naa'ima laana allahu man ay xasaha mu ne fitna day mi ngi tëddoon di nelaw waaw jotewul ak kenn dara nekk fa mu nekk nee na nag yàlla soril na yërmandeem wala nga ni yàlla rëbb na ka nga xam ne fexe na ba yee fitna ba fitna wa tasaaroo ba ku ca war a gaañu gaañu ca ku ca warta gaañu gaañu ca ku ca war a loru ku ca warta loru loru ca nee na yàlla rëbb na jëmm jooju nen ko xamee nag Iran ñun suñuy mbokki jullit lanu ndax ñoo bokk laa ilaha illallah ñoo bokk muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag li ñuy def mooy di leen ñaanal suñ borom bu mu leen gàcceel mukk ci kaw noonu lislaam bi
ku ne xam ne banu Israil li ñu nekkee moom waxuma la diine rek mais adduna bi yépp a ko condamné waaw ndax nag nekkewuñu dëgg ndax dañuy tooñ te tooñ baaxut ndax dëgg yàlla ku ne gis na at yii yëpp fitna gi ñuy teg ci kaw waa Palestine waaw ci loo xam ne teguwul ci dëgg adduna bi yëpp di seetaan nag waaw xëy na sax Iran moom da ci am position bu leer nañ moo tax rek wax dëgg yàlla ñu xëy dal ci kawam ndax yow koo xam ne xëy na waxu la defu la waaw xëy nga ni daal yaakaar nga ni daal position am ak li muy nas ak la muy xalaat gënul ci yow nga xëy song ko waaye moo taxit xam nañ ni lu dul jàmm ko gën waaw mbokk yi lu dul jàmm ko gën waaw ñoom ñu ko sooke sax tey jii ña nga cay loru gu méttee métti ndax nag ñoo njëkk a dóor waaw bu ko defee nag suñu mbokk yi riposte wax dëgg yàlla ñoom it kon nañ leen ñaanal suñ borom may leen ndam ndax banu Israila fatt nañu adduna bi fattu nañu jullit ñi fatt nañu adduna bi yépp laay wax sax waaw yow mënoo nekk benn ni ñu ko mën a waxee rek benn ñebbe ci cin yow ñi ngay song ñoo la ëpp population ñoo la gën a yaatu waaw yow daal nga bëgg rek fatt nit ñi noonu loolu mbokk yi jaaduwul bu ko defee nag xam naa ne xëy na sax jombul daañ ci def débat émission lëmm boo xam ne daañ ci woo boroomi xam-xam waxtaan ceeg ñoom bu ko defee daal ñu xam ni lu dul jàmm ko gën ndax maam borom Tuubaa daan na wax ni man day jàmm gisuma lu ko gën fii ak fa nu jëm waaw nit dafa soxla jàmm dañuy wax naan bakkan jàmm la bëgg waaw balaa ngaa xam ni jàmm neex nga ñàkk jàmm waaw balaa ngaa xam ni jàmm neex mbokk yi nga ñàkk jàmm waaw boo ñàkkee jàmm xam ni jàmm kenn mënu koo jënd jàmm kenn amul njëgam waaw ndax ñoom tey ji ñu bari ci ñoom nelawatuñu waaw tey nag ñemewuñ de yàlla xam na ni ragalunu maanaam ñemewuñu dee waaw kon nag bu ko defee addu'a u silaaxul mu'min ñaan mooy nganaayu aji gëm waaw kon ñun nag lañ am moo di ñaan buñ leen fàtte ci ñaan sun borom defal ndam waa Iran waaye sun borom it defal ndam waa Palestine waaw teggi leen coono ba ñu nekkee nga xam ni ñoom ñii tey ñoo leen ko teg waaw ci tegu woo xam ne nekkul dëgg waaw nekkul dëgg ñëpp xam na ni nekkul dëgg waaye nag daal doy na waar kon bu ko defee nag mbokk yi ñu dellusiwaat nag di nuyu sunu kilifa gu baax di sunu mag di sunu lépp di sëriñ Maxtaar Si nekk ca Koungheul moom ak i rakkam di nuyu waa Koungheul yépp tabaarakallaahu di leen ndokkeel ci feet wi nga xam ne moom la ñu jógee di bàllu xaq nag mbokki jullit yépp mbokk yi di ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy rahman di rahim di tawaab yàlla na ko yàlla defal waaw yàlla na ko yàlla defal bu ko defee nag ñu xam ni yàlla lépp lum nu sant rek am na lum ca bëgg waaw sunu borom lépp lum nu sant am na lu tax mu sant nu ko waaw xam naa ne kon sunu jataayu tey dañuy tënk rek jëmee ko ci jaamu yàlla gi nu dëgmal waaw wala boog nga ne jaamu yàlla gi nu génnee waaw jaamu yàlla gi nu génnee waaw ndax mbokk yi buñ ko jàppee woon rek mu dugg noos waaw noos nanu pare nañ ci jeex na déedéet kon day gàtt waaw kon bu ko defee nañ ci taxaw jàngataat ci li taxoon suñ borom santuñu ko moo di lan waaw waxoon nañ ni moo di ragal yàlla mu dellu maanaam mu dollil ñu ak ragal yàlla suñ digganteeg suñu borom waaw ndax waxoon nañ ko fi lan yanaala llaaha luhuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum waaw suñ borom waxoon na ni semaine bii passé li ma leen santoon waxoon leen ngeen tuur deret jaamoo ma ko tuur deret ngir jegee ma ko li ma ci bëgg rek mooy sama digganteeg yéen gën a rafet sama digganteeg yéen gën a ratax waaw sama digganteeg yéen tabaarakallaahu gën a yéwén waaw
nit ki nag su fexee ba juboo ak boromam waaw fexe ba juboo ak i moromam na jàpp ne mi ngi ci saadatu daareeni xam nga nit dana dund ci àdduna mel na ku nekk bil aljana waaw nit dana dund ci àdduna mel ni ma nga aljana waaw moo tax nag ñu wax ni nit ki su digganteem ak boromam yéwénee su digganteem ak boromam rafetee digganteem ak i moromam ñoŋ rafet nee na nit ki mi ngi dund maanaam mi ngi dund aljana te su paree it nag aljana ga nga xam ne moom la sunu borom tabaarakallaahu dikk ñu ko ragal ñu ngi koy xaar waaw ñu ngi koy xaar kon mu mel ni sunu borom lim nu santoon nanu def leen ko mbokk yi moo di jaamoo ko yàlla ci wàllu deret biñ ci génnee nag naka la nu war a mel mooy résultat bi nga xam ne natiija bi nga xam ne mbokk yi moom la ñu war a jëlee ci jaamu yàlla giinu génne waaw liñ ci war a jëlee nag nekkul lu dul rek mbokk yi ragal yàlla niñ ko waxee léegi waaw moo di ragal yàlla ndax ragal yàlla mbokk yi ci la lépp nekk moo tax nu waxoon ni pour suñ digganteeg suñ borom mën a ñoŋ nag mbokk yi faaw ñu rey bànneexu bakkan bi waaw bakkan ak i bànneexam bakkan ak i bànneexam faaw ñu rey ko waaw moo tax benn boroom xam-xam wax ni an nafsu daabatun waaw an nafsu daabatun nee na wal hawa dimaamuha waaw wal hawa dimaamuha mu wax ni wa iblisu qaiduha wa dunya martauha ñu wax ne kon feet gi nu jugee yow mi nga xam ne suñ borom wërsëgaloon na la am xar su fekkee da nga yem ci rey xar mi rek noosee ko pare ci mu ne na nga jàpp ni da ngaa ëpp xar mi doole rek waaw da ngaa ëpp xar mi doole rek def ko ni nga ko def waaye nag am na yeneen jikkoy baatin yeneen jikko yoo xam ne daa bokk ci al axlaax al mazmuma jikko yi nga xam ne sun borom da koo ŋàññi jikko yi nga xam ne sun borom taxoon na mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu ñëw fexe ba tàqale ko ak ñun ñu ne nag jikko yooyu danga ko war a rayaale fexe ba boo génnee ci jaamu yàlla gi nag ñu gis la nag nga yor yeneen jikko yu bokkul ak maanaam ya nga yoroon mais fekkente ni yow jaam bi diggante jullik daaw ak jullik ren yëgoo fi benn yëkkatiku ci sa wàllu diine waaw yëgoo fi benn yëkkatiku ci sa wàllu jikko yëgoo fi benn soppeeku ca na maanaam ca na nga meloon waaw na nga yëg ne kon da nga doon noos rek waaye jaamu yàlla gi deful effet waaw deful effet waaw ñu ne kon nag nit ki na fexe ba rayaale jikkoy baatin yi nga xam ne nekk na ci moom waaw nga xam ni moo koy yàqal jikko yi nga xam ne moo taxoon iblis jóg waaw jàkkaarloog yàlla lankal ko lam ko lankal waaw fexe nag ba ne ko danaa dugg ci biir gaañi fa ma jëmee leen fa waaw ñu ne nit ki nag keroog bi mu tëree am xaram di ko rendi ñu ne na fexe ba rayaale maanaam jikko yooyu ba ca njëkk nag mbokk yi moo di bànneexu bakkan moo tax mu ne kon an nafsu daaba mu ne bakkan daal waruwaay la waaw bakkan dañuy wax ne waruwaay la waaw daaba la saw fas la waaw yaa xam sa oto la yaa xam noo ko mën a tudde waaye mu ne an nafsu daaba mu ne bakkan day waruwaay la waaw mu ne waruwaay wi nag mu ne bànneex mooy nos gi nga xam ne moo koy orienté moo tax mu ne wal hawa zimaamuha mu ne nos ko bakkan boobu mbokk yi moo di bànneexu bakkan kon nga yëg ne kon bakkan li koy orienté mbokk yi moo di bànneex
waaw bakkan moom fu ko bànneex woo rek mu wuyu ko waaw mu ne nos ko gi moo di bànneex waaye mu ne kan mooy ommat bakkan bi mu ne wa iblisu qaiduha mu ne iblis nag nee na mooy ki nga xam ne mooy ommat fas wi jàpp ci nos ko gi waaw wala nga ne jàpp ci ci baar bi di ko orienté fu ko neex waaw mu ne wat dunya martauha mu ne àdduna bakkan boobu nag àdduna nee na ci lay sàmmee ci lay foree ci lay lekkee ci lay naanee waaw te àdduna nag du kër waaw wala daarul aaxiratu xayrun waaw nee na këru àllaaxira day mooy kër gi gën waaw moo tax ndeysaan sëriñ Habib si ibnu Cheikh Seydi Aboubakirin si nga xam ne xakim la daan na wax ni fi nga nekk ak fi nga dëkk du benn waaw mu ne kër gi nga nekk ak kër gi nga dëkk du benn nit ki kër gi mu tabax fii ci àdduna dafay nekkaaleegum rek dëkku fii waaw nee na fa ngay dëkk nag mooy kër ga nga xam ne mooy këru àllaaxira fa ngay dëkki waaw ndax léeg-léeg nga romb ñu ne la diw de fii la nekkoon waaw diw fii la nekkoon kon fi nga nekk ak fi nga dëkk du benn waaw moo tax mu ne nit ki kër gi mu tabax lu kër ga yanji na jàpp ne dafa nekkaale rek waaye dëkku fa ngay dëkk nag mbokk yi nee na mooy kër gu mujj ga te moo di këru tabaarakallaahu aljana waaw moo tax nag tabax fi ngay nekk bàyyi fi ngay dëkk kooku ku ko def projet yow xamoo li xew wala boog nga ne kenn gënu laa cuune waaw maanaam tabax fi ngay nekk bàyyi fi ngay dëkk mbokk yi nee na loolu cuune la waaw kon fa ngay dëkk nga war a tabax waaw te fa ngay dëkk nag moo di kër gu mujj ga waaw nga xamante ni mooy dund goo xam ne nag dootul jeex ndax àdduna bi dund la guy jeex waaw àdduna dund la guy jeex ëllëg nag dund la gudul jeex kon fii dañ fee nekkaale képp waaw moo tax mu ne fi nga nekk ak fi nga dëkk du benn fii da nga fee nekkaaleegum rek kon fexeel ba nekk gi nga fi nekkaaleegum nga tabax tabaarakallaahu fa ngay dëkk waaw ndax fa ngay dëkk waaw moo tax mu ne iblis nag mooy ommat nos koy bakkan bu ko ommatee nag nee na ci àdduna bii nee na ci lay nekk nag maanaam di for waaw di for te àdduna moom toujours daf lay wan boppam rek moom ay taaram rek la lay wan waaw moo tax sun borom teel a wax ak borom bakkan yi waaw teel a wax ak nit ñi pour ñu bàyyi xel bakkan waaw wax ni képp koo xam ne bew nga waaw fa amaaman taxa wa asaral xayaata dunya fa innal jahima hiyal mawa waaw képp koo xam ne sa bakkan dalaa bewloo nee na ba nga topp ko ba jël dundu àdduna gi gënal ko ak dunduk àllaaxira nee na nga yëg ni safaraw jahim mooy sa wàccuwaay waaw fa amaaman taxa wa asaral xayaata dunya fa innal jahima hiyal mawa waaye nag wa amaaman xaafa maxaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mawa waaw ki nga xam ne nee na bàyyi na xel sunu borom ci ay santaaneem taxaw ca ne ca temm góorgóorlu ca waaye ne ka nga xam ne topp na bakkanam waaw ka nga xam ne maanaam fexe na ba ñàkk topp bakkanam waaw wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fexe na ba tere maanaam bakkanam bànneex bi mu bëgg waaw bànneex bi mu bëgg fexe na ba tere maanaam bakkanam ca loola waaw fu ko bakkanam woo rek mu lànk waaw fu ko bakkanam diri rek mu bañ waaw lu bakkanam xool rek mu lànk
fexe ba sun borom gënal ko bakkanam mu ne kooku fa innal jannata hiyal ma'wa kooku aljana mooy wàccuwaayam waaw kon nag mbokk yi bokk na ci la nga xam ne moo taxoon sun borom santoon ñu jaamu yàlla gi nu génnee mbokk yi moo doon ragal yàlla waaw te ni nu ko waxee nag ragal yàlla nee na natijatu taqwa waaw ñu xool sunu borom lim ñu digal résultat ba maanaam mooy lan waaw moo tax mu ne natijatu taqwa hiya al fawzu fi dunya wal alaxira waaw ra nga ne fi dunya wal axira mu ne résultat wu ragal yàlla moo de nee na moo di al fawzu waaw arab nag bu ne al fawzu moo di texe goo xam ni ak mbégte moo xam ni benn naqar wala benn métit dootu ca topp mukk ci àdduna loolu moo di alfawzu waaw alfawzu boo ko déggee moo di mbégte moo xam ne naqar dootu ca topp mukk moo di bànneex boo xam ne naqar dootu ca topp mukk waaw moo tax mu ne natijatu taqwa hiya alfawzu fi dunya wal axira nee na résultat wu ragal yàlla bi nga xam ne moo taxoon sunu borom santoon ñu jaamu yàlla gi nee na moo di texe àdduna waaye nee na moo di texe àllaaxira waaw nee na bokk na ca it tatajallaa nee na athaaruha fii taysiiril umuur yi waaw nee na bokk na ca nee na say mbir day yéwén waaw nee na say mbir du jafe mukk nag te yii nag benn bu ci nekk suñ borom moo ko waxal boppam tudd ko ci alquran tabaarakallaahu waaw nee na kon xaysu tatajalla athaaruha fii taysiiril umuuri nee na wa ziyaadati risqi nee na wan najaati min al masaa'ibi waaw nee na bokk na ci nee na jeexit yi nga xam ne moo topp ci ginnaaw ragal yàlla nee na nit ki ay mbiram du dëgër ay mbiram tabaarakallaahu day yomb waaw ay mbiram day yomb waaw ay mbiram day yomb waaw nee wa ziyaadati risqi waaw nee na nit ki su fekkente ni ma nga ca la ko war ci digganteem ak boromam nee na nag bunti wërsëgam du tëju waaw dinaa koy wax nag nit ki maanaam wolof dafa yaakaar ni buñ ñëw wërsëg rek dafa yaakaar ni moo di alal waaw mbokk yi wërsëg ëpp na alal waaw nit am na wërsëg wu dul jeex te amul jàmm nit am na wërsëg wu dul jeex mbokk yi te nekkul ci sécurité nit am na alal ju dul jeex te yow mi nga xam ne fanaanoo woo dërëm yaa ko gën a dal xel waaw kon nga xamee ni kon alal képp du wërsëg waaw wërsëg ëpp na alal waaw wërsëg ëpp na alal nag ca la bokk na ci min anwaa'i risqi bokk na ci xeeti wërsëg yi waaw waaye bu ñëwee wërsëg rek am ñu yaakaar ni wërsëg moo di nga yor milliards yu dul jeex mbaa nga yor millions yu dul jeex waaw na nga yëg ni nag am na koo xam ni mi ngi tëdd ci ay milliards mi ngi tëdd ci ay millions yu dul jeex waaye yow mi nga xam ne fanaanoo woo benn dërëm wallaahi yaa ko gën a dal xel yaa ko gën a nekk ci jàmm yaa ko gën a dund aljana waaw yooyu yëpp mën naa bàyyi xel mbokk yi xéewalu laa ilaha illallah waaw lu ko gën a rëy sa xol nangu ko sa làmmiñ tudd ko sa cër nangu koo jëfee muy dox ci sa deret mbokk yi xéewalu laa ilaha illallah sa xol nangu ko sa cër di koy jëfee sa làmmiñ di ko nangoo tudd nga xam ni boo koy tudd da ngay bànneexu ci laa ilaha illallah waaw lan moo gën a rëy googu la xéewal waaw moo tax suñ borom wax na ni ci alxuraan nee na da ngeen yaakaar ni ñii nga xam ne dañ leen a jox wërsëg wu dul jeex nga xam ni fu leen neex ñu fanaan ci àdduna bi otel bu leen neex ñu tëdd réew mu leen neex ñu fanaan wërsëg wu leen neex ñu tasaare nee na loolu moom la ñu am ci àdduna jeex na buñ ca paree jeex na waaw waaye yéen nag li leen di xaar tabaarakallaahu maanaam moo dàq loolu waaw lii lu gàtt la
waaw nguuru àdduna yi mbokk yi yàggul nguuru àdduna yi wërsëg yi nga xam ne sëñ bi tubaab bi ñoo ko yor demine àdduna bi da ci def lu leen neex waaw ku leen neex toroxal ku leen neex nangam dund lu leen neex suñ borom mu ne bu leen yaakaar ne mukk loolu xéewal la ci ñoom déedéet musiba la waaw musiba la ci ñoom waaw moo tax bul yaakaar mukk ne alal képp ay wërsëg déedéet wërsëg mbokk yi ci xeetu alal la bokk waaw la nga ne wërsëg ci xeetu xéewal la bokk waaye nag xéewal ëpp na alal képp waaw xéewalu laa ilaha illallah xéewalu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw sa xol nangu ko waaw sa làmmiñ mën koo tudd sa deret mën koo jëfee nga xam ne fu ñu ko tuddee nga tàqalikoo ak sa sago waaw fu ñu ko tuddee nga am loo yëg waaw mbokk yi loolu xéewal gënu koo rëy waaw xéewalu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi loolu xéewal gënu koo rëy ci àdduna waaw wa ziyaadati risqi mu ne war najaati min al masaibi waaw nee na bokk na ci résultat wu li taxoon suñ borom sant nu feet gi moo di mboolem musibe yi nee na suñ borom dala cay musal nag tabaarakallahu mbokk yi yëpp nag ay aaya alquran la yëpp suñ borom wax na ko ci alquranul karim waaw suñ borom nag du waxantu waaw waaw waxam rek kay dëgg waaw amul wax ju gën a dëggu amul wax ju gën a doon dëgg waxi suñu borom te lii lépp tabaarakallahu ay maanaam waxam la waaw wal fawzi bil janna nee na bokk na ci résultat bi taxoon suñu borom sant nu jaamu yàlla gi moo di texe goo xam ni ma ngi lay jëmee aljana te aljana nag mbokk yi ñun ñëpp moom la ñuy wër waaw waaw bépp aji gëm boo gis la nekk ca xolam mbokk yi moo di aljana waaw nee na bokk na ci it sun borom dana fexe ba say noon pexe mu ñu teg ngir yow sun borom teggi waaw bu dee taqwallaahi gi nga xam ne sun borom sàkku na ko ci ñun ci jaamu yàlla gim nu santoon moo ngi ci yow nee na pexe moo xam ni say noon teg nanu ko sun borom tabaarakallaahu dana ko teggi waaw nee na wattaxallaa bil axlaaqil xasana nee na bokk na ci résultat bi nga xam ne moom la ñu war a mën a jëlee ci jaamu yàlla gi nu santoon mbokk yi nee na moo di jikko woo jikko ju rafet waaw jikko woo jikko ju rafet waaw moo tax Seydina Aliyun daan wax ni jikko ju rafet nee na moo di bopp mbir yëpp waaw nee na bopp mbir yëpp nee na moo di jikko ju rafet waaw nit nag bu amee jikko ju rafet ku ne bëgg bokk ak moom ku ne bëgg dund ak moom waaw jikko ju rafet waaw boroom jikko ju rafet am yar am teggin am xorma am kersa am sutura nit bu amee jikko ju rafet dana doon boroom kersa dana doon boroom teggin dana doon boroom sutura waaw waaw dañuy wax ne xam-xam nit sax bu ko amee te amul teggin ñu ne xam-xam ba du ko jariñ waaw al ilmu bila adabin ka sujaain bila silaax waaw mu ne boroom xam-xam bu amul teggin nee na mook jàmbaar ju amul gànnaay ñoo bokk yem ndax xam-xam ba du ko jëriñ waaw boroom xam-xam ba waxaat ni nee na jirim du ku ñàkk baay waaw nee na jirim du ku ñàkk baay nee na jirim mooy koo xam ni amoo teggin amoo yar waaw xamoo ni nit dana juddu fekk baayam faatu yaayam faatu la ëpp ci ay mbokkam faatu waaye mu màgg yàlla def ci moom yar ak i teggin ba ñépp bëgg koo mbokkoo waaw
ba ñëpp bëgg ko mbokkoo tabaarakallaahu kon nga xam ni yar ak teggin ak xorma ak teey ak dal mbokk yi maanaam mooy lépp jaamu yàlla gi nag gi nu génnee dafa ñëwoon ngir ñu yaru waaw ngir ñu yaru suñ digganteeg sunu borom waaye suñ digganteeg sunuy morom waaw moo tax maam Seydi Xaaji Malik ndeysaan boo demee ci Tajurul Qulub ma ngi koy wax waaw mu ne gis yàlla nit mënu koo def te amul teggin waaw mu ne aljana nag jëf moo cay dugal nit waaw waaye mun a àgg ca yàlla teggi na koy maye waaw kon ku amul teggin doo àgg ca yàlla waaye ku amul teggin tamit mbokk yi doo gis yàlla te nag gis yàlla moo dàq dugg aljana waaw gis yàlla dàq dugg aljana waaw jàkkaarloog jëmmi sunu borom ja tabaraka wa taala mbokk yi moo dàq dugg aljana waaw billaahi boo gisee yàlla jàkkaarloog moom da nga xam ni aljana am na lu ko dàq waaw moo tax maam Seydi Xaaji Malik ne jëf ju sun borom nangu nee na jaam bi mën na caa dugg aljana waaw waaye mu ne nag yar bi adabin tasilu lirrahmaani nee na nit munta àgg ci yàlla dem ba jàkkaarloog yàlla ba gis yàlla nee ta amoo teggin waaw te amoo teggin waaw moo tax daan na wax ni li ma jàng ci tiir yi man Malik li muy bari nee na bu dem bu doon tey nee na la ci ëpp ma dem jàngi ko ay teggin waaw ma dem jàngi ko ay teggin waaw kon nag mbokk yi réew mi nanu gën a amaat teggin bu ñu jógee ci jaamu yàlla gii nanu defaraat sunu toogaay waaw ñàkk yar gi ëpp na ñàkk yar gi bëri na ci wax ak ci jëf ak ci jëflante nag waaw di ko gis ci xale yi waaye di ko gis ci mag ñi wallaay moo tax sëriñ Seex ndeysaan rahmatullahi alayhi daan na wax ni bu ñu waxee ñu naan xale yi waaw nee na mag ñi ca waxam yooyu nee na mag ñi waaw nee na am na ci ñoo xam ne kenn gënu leen a tabaarakallahu ngeen baal ñu ci kàddu gi waaw am na mag ñi ñoo xam ne mënuñ yar kenn waaw mënuñ yar kenn nit bu la yàlla jiitalee waaw nga nekk ku ñuy roy mbaa ku ñuy xool mbokk yi amal xorma amal yar amali teggin waaw kon bu ko defee ñu xam ni jaamu yàlla gi bokk na ci la taxoon sun borom santunu ko moo di ñu ami maanaam jikko yu rafet waaw nee na bokk na ca la taxoon sun borom santunu ko moo di mahabbatullahi fi abdihi waaw nee na sun borom dana fa jaaree sopp la yow jàmm bi waaw bëgg la maanaam yow jàmm bi waaw yii nag benn bu ci nekk tabaarakallaahu aaya alquran la waaw aaya alquran la waaw wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasibu waaw wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran waaw in tattaqullaha yaj'al lakum furxaanan te nag inna akramakum inda allahi atqaakum waaw maa la gën falaa tuzakku anfusakum waaw suñ borom nee na bu leen di sellal seen bopp wallaahu xayrun liman ittaqaa waaw yàllaa xam ñi ko ragal waaw yàllaa xam gaayam yi waaw falaa tuzakku anfusakum waaw waaye nii laa toll maa ragal yàlla man dama sell man nii man naa man nële tagg sa bopp yëkkatiku yooyu yëpp ji koy bakkan la waaw yooyu yëpp ji koy bakkan la waaw man lii laay dóor par guddi ci naafila man lii laay dikkar bu ko wax waaw Sénégal léegi àgg na ci yàquteg jikko ba nga xam ne lépp lu nit ki defal yàlla bu génnee wane ko ci biti waaw booy jàng alquran yaa ngay vidéo sa bopp waaw pare estati ko nit ñi waaw jaru ko booy xadara yow tijaan bi yaa ngay vidéo soo paree wan ko nit ñi booy wasifa yow tijaan bi yaa ngi koy vidéo dootoo teewlu dootoo bàyyi xel soo paree yow ngir rek bëgg koo wan nit ñi waaw wax naa ko sax ba ci xaj gi suñ mbokk xujaa ji mbokk yi
léeg-léeg nga gis leen ñu àgg ci rawdu yonent bi topp seen portable yi ba sax dootuñu tal tabaarakallahu maanaam fi ñu taxaw mooy fan waaw waaw nga taxaw ca maa bayna bayti wa min bari rawdatun min riyadil janna waaw nga dem ba taxaw ca aljana mbaa yëg nga ni ku taxaw ci buntu rawdu yonent bi rek mën ngaa waat ni yaa ngi taxaw aljana kooku sikk amu ci yaa ngi taxaw aljana waaw di dox kon nag foofu war nga yëg leneen lu dul waaw xool leen maa ngi fii nangam waaw man nga bàyyi def li ngay def ba pare soo paree nga taxaw wax ak nit ñi tabaarakallaahu wax leen li nga yëg loolu dara nekku ca nag waaw waaye nag yaa ngay wër kaaba ga mbokk yi vidéo wan nit ñi tax na yëguloo sax fi nga taxaw mooy fan loolu tam mat na bàyyi xel wax nañ ci ba sonn waaw dem bay tiim kaaba gi yaa nga koy fóon yaa nga koy nangam yaa ngi vidéo yëgatuloo sax fi nga nekk fan ngir vidéo ko wan ko nit ñi loolu mat na bàyyi xel waaw léegi daal nit ñi lu ñu def rek bëgg nañ nit ñi gis ko waaw lu ñu def rek bëgg nañu nit ñi gis ko waaw te ngistal nag baaxul waaw bokk na ci njëriñu jaamu yàlla gi nu jugee mbokk yi moo di fexe ba jëlee ci ñun ngistal waaw ar ruya waaw biig de li ma naafila waaw yow sëñ bi yow tey moom yaa ngi nelaw rek waaye biig damaa fanaanee naafila waaw jarul wax damaa fanaanee dikar moo tax daanaka bëccëg bi damay nelaw rek yooyu yëpp mbokk yi bakkan moo ciy xëcc nit bëgg nga loo def rek nit ñi xam ko waaw man de tey yoruma dara ndax démb la ma yoroon yëpp dama koo jox diw dama koo jox nangam jarul wax yaa ngi teg ci loxol yàlla xam na yow xam nga ki nga ko jox xam na yooyu yëpp mbokk yi bakkan moo koy def loo nit ki waaw loo def rek bëgg nga nit ñi xam la nga def loo wax ci lu baax rek bëgg nga nit ñi xam la nga def la nga wax ci lu baax mooy lan koo yedd ba mu jub bëgg nga nit ñi xam ni yaa ko jubal waaw kon bu ko defee mbokk yi jaamu yàlla gi nu jigee na def nag effet ci ñun nag na def résultat maanaam na def nag résultat ci ñun waaye buñ ko jàppee rek lekk naan pare ci waaw waxoon nañ ko waxati ko waaw ndax ragal yàlla dafa yaatu wattaqullaha wa yuallimukumullah waaw yàlla mu ne bu ngeen ragalee sunu borom yàlla jàngal leen waaw moo tax nga gis sunu mag ñi waaw dinaa koy wax ne ñun téere yi ñu jàng ñoom xamuñu ko woon waaw téere yi ñu jàng ñoom xamuñu ko woon at yi ñuy jàng ñoom daawuñu ko jàng yaa ngi dégg téere yi ñu am léegi ñoom amuñu ko woon te ba léegi mënuñ leen a raw ba léegi mënuñoo wax lu fi mag ñi waxul ba léegi mënuñu fee jàng lu fi mag ñu baax ñi jàngul ba léegi mënuñu fee yar lu fi mag ñu baax ñi yarul lu tax mbokk yi mag ñi dañu ragaloon yàlla waaw yow da nga jàng laxdari jàng asmaawiyu tabaarakallaahu jàng muqaddima jàng risaala ibnu asir misbaax jàng lawal te doo dégg dara ci fiq mel ni man doo xam dara ci fiq doo dégg dara ci fiq mag ñi nag ku ci jàngaan laxdari rek tabaarakallaahu buy jeex rek mën naa nekk ak mufti waaw ku ci jeexal muqaddima rek ku ci jeexal risaala rek mbokk yi tabaarakallaahu parce que danu ragaloon yàlla wa taqullaha wa yuallimukumullah waaw jàng munta ànd ak caaxaan ñun nag ñi mel ni ñun dañuy jàng di caaxaan waaw dañuy nekk ci ëttu yenent bi di fo waaw dañuy nekk ci kër yàlla di caaxaan waaw caaxaan googu nag moo tax sunu làmmiñ barkeelatul sunu jàng barkeelatul mag ñi benn téere lañ daan jàng man caa taalif téeméeri téere waaw ñun nag faaw nga am doctorat faaw nga am lijaasa bale faaw nga nangam waaw sunu mag ñi matière boo jël mbokk yi taalif nañ ci waaw matière boo jël taalif nañ ci yow nag da ngay dem ba jeexal téere yépp doo mën a bind dara dëgg yàlla tabaarakallahu wa taqullaha wa yuallimukumullah yàlla mu ne jaamu yàlla gi ma leen santoon
li ma ci bëgg mooy yow miy jàng nga ragal yàlla boo koy ragal rek nee na léegi tey ma xamal la loo xamul woon waaw moo tax mag ñi waaw léeg la ñu wax lu la yéem léeg la ñu wax loo mënta justifier yow waaw loo mënta firi yow ndax fa ñu yegg ak la nu mos ak la nu yëg yow yeggoo fa mosuloo ko xamuloo ko yëguloo ko waaw moo tax nag tabaarakallaahu mbokk yi jaamu yàlla gu rëy la kon nag jógee nañ ci nañu defaraat sunu toogaay waaw nañu defaraat nag sunuy toogaay waaye daal ñun daal lekk nanu naan nanu pare nañ ca mbokk yi loolu ëpp naa def waaw taxul woon sunu borom santu nu ko nag waaw waaw moo tax réew yu naqari yeeg dëkk bu dëgër beeg waaw sunu borom wax na ak ñun de wallaahi waaw sunu borom wax na ak ñun waaw sunu borom nee woon na walaw amana waaw wala nga ne walaw anna ahlul xuraa amanu wattaqaw la fataxnaa alayhim barakatin min alsamaai wal ardi waaw walaw anna ahlul xuraa wala nga ne walaw anna ahlal xuraa waaw anna xarfu tawkidin wa nasbin waaw walaw anna ahlal xuraa amanu wattaqaw sun borom nee na la fataxnaa alayhim barakatin min alsamaai wal ardi waaw loolu nag valable na ci bépp dëkk waaw valable na ci Sénégal gi valable ci Gambie valable ci Mauritanie valable fu ne waaw bépp dëkk boo xam ne gëm nañu yàlla te gëm yàlla ga nekk dëgg ci ñoom waaw wattaqaw ragal sunu borom ña fa nekk ñëpp ragal ko waaw te ragalantuwuñ ko ragal ko te ragalantuwuñ ko waaw di moytu lam leen tere lépp waaye di góorgóorlu bu baax ca lam leen digal sun borom mu ne la fataxnaa alayhim barakatin min asamaai wal ardi waaw sun borom ne danaa ubbi barke bi nekk ci asamaan yëpp ak barke bi nekk ci suuf yëpp waaw sotti leen ko waaw boo gisee suuf si amatul barke boo gisee asamaan si ndox mi di tag nit ñi dëkkee ñaan baawu naan lépp mbokk yi bàkkaar yeeg yàqute maanaam jikko yi ak yàqu maanaam nit ñi waaw léegi ngay gis baykat bu suul fukki bërigo waaw fukki bërigo ne la juróomi ne la 5 mbaam laa am juróomi mbaam laa am waaw imaginel baykat bu ji waaw baykat bu suul fukki bërigo ne man 3 mbaam laa am juróomi mbaam laa am mbokk yi allahu akbar nga gis mag ñi biñ fi nekkee ku ci suul benn 50 wala benn bërigo mën caa am juróom fukki mbaam mën caa am 4 fukki mbaam mën caa am 2 fukki mbaam booba barke ngi fi booba mag ñi wattu woon nañ lu bare duñu lekk lu xaram mag ñu baax ñi duñ xool lu xaram waaw duñ dox ci lu xaram waaw duñ wax ci lu xaram sàmm nañu seeni biir waaw sàmm nañu seeni cër maanaam bàyyi nañ xel suñu borom waaw léegi nag bu ko defee suuf si barke bi dem na waaw barke bi dem na waaw maam Seydi Xaaji Malik waxoon na ko ca qiraatu zahab waaw ca fukkam yooyu rek waaw yumnun wa xubbun wa raxmun maadilun waaw sabrun xayaa saqaanang ba mu jeex yooyu noonu nga xam ni Jibril yëkkati na maanaam barke bi waaw da caa bokk nag bokk yi barke mbay waaw léegi nag mbay bi léegi doy na waar lu tax la sun borom wax ne walaw anna ahlal xuraa amanu wa taxaw la fataxnaa alayhim barakatin min asamaai wal ardi waaw
bu ko defee nag jiw wi day yàqu, bu ko defee gerte gi yàqu, bu ko defee lépp yàqu, mbay mi yàqu. lu tax danoo bàyyeetul xel sunu borom tabaraka wa taala. waaw bu ko defee taw bi néew, waaw dem ba gerte gi jóg ba nga yaakaar ni léegi mu rafet, yàlla sunu borom téye taw bi, waaw lépp mujj tabarakallahu yàqu. yàlla ñu ci yàlla musal. yàlla na yàlla def nawet bi nag sunu borom barkeel ko, yàlla na yàlla wàccee ndoxum jàmm, waaye sunu borom yàlla na barkeel mboolem lu nit ji ci suuf si ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw kon nag mbokk yi moo ngi noonu, ñu xam ne kon sunu borom li taxoon mu sant nu jaamu yàlla gii nu génnee buñ ko jàppee mu di lekk naan noos tasaaroo dem sunu yoon. déedéet, nanu jàpp ne nag li ko dalee tabaski ren jëm déwén mbokk yi war na noo soppeekuwaat nag ci sunu wax, ci sunu jëf, waaye ak ci sunuy jëflante. waaw ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi xel sunu borom, bàyyi xel sunu bopp, waaye bàyyi xel sunuy morom. waaw bu ko defee kenn ku ci nekk àq ba nga am ñu jox la ko. waaw bañ di tooñ, bañ ëpp nit doole def ci moom lu la neex. tooñ baaxul. waaw tooñ baaxul. waaw tooñ baaxul. waaw gis nga Benyamin Netanyahu xaw ma Netanyahu xaw ma nga xam ne moom lu ñaaw rek ci la dëkk. Benyamin Netanyahu nga xam ne moom lu ñaaw rek ci la dëkk. biñ ko xamee ba tey lu ñaaw rek lan ko xamal. waaw dana xam ne nag lu ñaaw baaxul. waaw dëkk di tuur rongoñu maanaam jullit ñi, dëkk di tuur rongoñu nit ñi. xam ne wax naa ko léegi, lii nekkul nit képp a ko naqarlu, ne maam nekkul diine kese moo ko naqarlu. waaw da nga fi gis sax ay dëkk yoo xam ni duñu ay jullit, amuñ sax gëm-gëm mais ñu ngi koy mettitlu ci lim ne maanaam ci lim nekkee woon. waaw moo tax l'islam dafa civilisé. yow ngay guerre, maa ngi génn sax thème bi waaye ci la bokk. ngay guerre, bombarder ay hôpitaux, bombarder ay xale, bombarder ay jigéen, bombarder ay màggat, bombarder place yoo xam ni seen yoon nekku ci, ay jàkka, ay juma. waaw moo tax l'islam dafa civilisé tabaarakallah. waaw l'islam ndeysaan sunu sang sallallahu alayhi wa sallam bu saxaaba yi daan waajal pour xare ji ndeysaan da leen di yëpp. waaw bu leen dagg garab, bu leen rey xalel, bu leen rey jigéen. labbe ba nga xam ne nekk na ca kanisaam di jaamu yàlla bu leen ko rey, yoonam nekku ci. bépp jigéen boo xam ni xare bi yoonam nekku ci ma nga jàpp njàmburam bu leen ko rey, bu leen dagg garab, bu leen taal. xoolal lislaam ndeysaan. yéen daal ñenn ngeen amal affaire mooy noonu lislaam yi nga xam ne taxaw nañ ni dañuy fay baatu laa ilaha illallah, ñooñu képp ngeen amal affaire. waaye koo xam ni sa yoon nekku ci bu leen ko ci boole. lislaam waaw bàyyi nit ñi seen ngëm-ngëm, ka nekk ca kanisaam di église am di jaamu yàlla bàyyi leen ko, bu leen ko rey. waaye Netanyahu mii nga xam ne lu ñaaw rek ci la dëkk, jumaa yi mu bombardé, jàkka yi mu bombardé, hôpital yi mu bombardé, xale yi ndaw yi ñu bombardé, ñëpp di ko ñaaw. am nag ay tappalekat yoo xam ne ñu ngi ci suuf nag. waaw kenn xamul fu nu féete, naqarlu wu nu ko, kenn xamul seen position laa la wax ni. boo gisee Iran xaw a sonn ni moom daa am position rek moom bu leer nañ. waaw mais am na ay pays musulmans yoo xam ne sëñ bi dañuy tappale, loolu mooy dëgg, dañuy tappale rek, dañuy tappale. kon nag bu ko defee mbokk yi xam naa rek waxtaan waa ngi bëgg a jeex. bu ko defee nag ñu ndokkeel mboolem umma islamique bi yépp di ñaan sunu borom feet gi nu génnee yàlla na sunu borom def ñu yàgg ko teewee
yàgg ko fekkee waaw ànd ak tal waaye ànd ak sunu borom nangul ñu lépp nag ci barke yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jéggal nu bàkkaar yi jéggal ñu rëcc yi waaw li ma ko waxee keroog nu baaluwante xàq yi nag xuquuq yi nga xam ne moo nekk suñu diggante dañ koy baaluwante te baaluwante gi nekk dëgg ci ñun nag dëgg yàlla nekk dëgg ci ñun waaw suñ paree la ma la daan wax ma la ko daan xoole daan ko jëflante ak yow mu nekk lu ñaaw waaw naa ko bàyyi nag waaw suñ ko bàyyi rek mbokk yi léegi ñu gis nag suñ borom wàccee barke ci Sénégal ala foog ñu juboo ala foog ñu nekk ala foog ñu bëggante ala foog ñu yéenante jàmm waaw mais fekkee danoo nekk fii di xasante di sosalante di bañante di eenante ñii di gas ñii di suul mbokk yi fu nu jëm ala foog kenn ku ci nekk lay sa xàq ñu jox la ko dëgg ñëpp bokk ci yem waaw dëgg ñëpp bokk yem ci dëgg rek ñu xam ni dëgg la waaw yoon doxal dëgg ci dossier yi nga xam ne tabaarakallahu ñu ngi koy traité waaw bañ a jeng ci benn côté waaw jeng yëpp bu ci gën a garaaw mooy jenguk yoon du jeng yemaleel ñëpp kenn ku ci nekk ak ba mu am nan ko jox képp koo xam ni da nga tooñ réew mi tooñ sénégalais yi nañ la yar waaw nañ la yar ñëpp bokk yam rek loolu tànk mi ngi am mbokk yi jàmm mën na am ci réew mi naataange mën na fi am sutura mën na fi am lu ne mën na fi am waaw waaye na tànk yi amul tabarakallahu la yàlla xam doy na kon nag mbokk yi noo ngi wàcce sunu kaddu nag waaye di ziar nag mboolem koo xam ni yaa ngi jàkkaarloo woon ak M7 TV rawatina téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo koy faral di estati di ko tasaare niñ ko waxee woon keroog rek nga xam ni yenente bi sallallahu alayhi wasallam nee na addaalu alal xayri ka faa'ilihi waaw ki tegtal nit lu baax yow mi ko tegtal ak yow mi ko def yéena ci bokk tabarakallahu maanaam yam kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ndokkeel nag suñu benn mag ñu koy wax Serigne Mor Diop si ca Koungheul tabarakallahu di nuyu waa Koungheul yëpp nan ko waxee ñun mooy suñu dëkk fa la nu dëkk fa la nu juddoo ca Siin Maxtaar maam Maxtaar Penda ku ne dégg na ko bokk ci njabootam tabarakallahu nitu yàlla suñu maam yi fa tëdd yëpp ñëpp bi ay saalihin di gaa yu baax maam Maxtaar Penda maam Mor ma jigéen maam Maxtaar ma jigéen maam Abdou Mati maam Aliou Mati waaw maam Serigne Mbay maam Damsi mag ñu baax ñooñu nga xam ne tabarakallahu ñoo tëdd sa Siin Maxtaar kon nag ñu ngi nuyu waa Siin Maxtaar yépp di ñaan sunu borom nag yàlla na yàlla wàccee ci kër gi jàmm wàccee fi barke wàccee fi sutura wàccee fi naataange ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag du nu dem mukk te ñaanalunu sunu wayjur Sëriñ Mor Soxna Si nga xam ne lépp lu ko waroon ci tabarakallahu njabootam def na ko ba jàng waree taxaw nit ci ñu jàng ba taxawaay jotee it tabarakallahu taxaw na ci ay njabootam ñu am taxawaay ba kenn ku ci nekk rek fa nga nekk yaa ngi fa nekk di góorgóorlu yàlla na sunu borom yokk yërmandeem moom sunu wayjur Sëriñ Mor Soxna Si yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem nag ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam Baye Alioune Si Aliou Khady Sayar moom it di góor gu baax mag mu baax yàlla na sunu borom yokk leeram ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam di nuyu soxna Roqi Mbay soxna Absa di nuyu waa kër ga yépp nag kon nag mbokk yi ñoo ngi teg suñu baaraam fii di leen jox beneen rendez-vous insha allahu taala ajuma prochain di baalu xaq ñëpp di baal xaq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu